ci ki nga xamante moom moo di Mbathio Ndiaye wax naa leen ko ne naa leen lépp li nga xamante ne bii actualité da leen koy jox ba mu mat sëkk mbokki internet Dia ñu dem ci beneen point ji bi Ama mi nga xamante ne bii moom nekkoon na ci Ama di ko xëpp ay gàllaaj ak yooyu yëpp mais mu feebar 10 ans ji bi Ama yàlla def na mu génn àdduna ñuy wax naan maanaam mbër yi ñi leen jege ñëpp bi ñu feebaree après génn àdduna bi day mel ni daal amul benn reconnaissance boo xamante ne dafay dox seen diggante ak ñoom noo jàngatee loolu waa xam nga nit moom nit leen rek la war a ànd ak nit mooy que nit ki ngay dund te faalewu la boo dee bul xaat mu faale la waaw l'essentiel bi mooy que booy ànd ak nit da ngay ànd nit te yàlla tax te wax dëgg yàlla moom xamoon naa ko mu doon benn nit ba nga xamante nit bu amoon cawarte la ci yëfu Ama ndeysaan nit la ba nga xamante nit ku yaru woon la ci wetu Ama nit ku ko dooleel noonu te dañ doon dem sa bay wax naan pël bi ànd ak Ama voilà l'essentiel bi mooy que xëj na Ama def na li mu war a def parce que yàgg naa dégg ñu koy Ama di ko dooleel nit ñi di ko ketal comprendre que feebar moo ñëw et puis feebar moo ñëw te feebar bu ñëwee rek li ciy topp bu tanewul yàlla ñëw te yàlla moo ñëwal boppam jël ko te jàmbaar la te bokkoon nañ dëkk parce que ñoo bokkoon dëkk Pikine mu doon nit ka nga xamante nit ku amoon solo la ci kanamu Ama nit ku amoon solo la ci mburu Pikine yi parce que Pikine ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñun ñëpp ñoo bokk di ànd comprendre nga l'essentiel mooy ko feebaru yàgg na gars yi def nañ li ñu mën te ketal nañ ko def nañ lu nekk mais bësam moo jot mu dem wuyu ji quoi noo ko jàngatee mu nekk feebar bi nga xamante ne bi nit ki tëdd 10 ans yoo xamante ne bi mënoo jóg mënoo def dara ak fere bi toll Jazz lan ngay wax ci loolu 10 ans yi nga xam ne moom la tëdd waaw li ma ciy wax rek mooy que maanaam tey problème bi mooy que wax dëgg yàlla feebar na mais sénégalais ñu ngi doon taxawu quoi ñu ngi ko doon taxaw waaw ñu ngi doon def lu nekk feebar 5 ans rek dafa métti waxatuma nga tëdd 10 ans surtout waa Pikine yi taxaw nañ ko bu baax waa Pikine yi def nañ li ñu man surtout Ama Baldé dëgg yàlla man yàgg naa gis ay vidéo yu mu toog tëddee Ama toog ñuy wax lu jëm ci loolu feebaram comprendre nga def nañ ci li ñu man xëy na yàlla moo ne kat fii la dundam di yem mu yem fa 5 ans rek dafa métti waxatuma 10 ans nit tëdd ko tey am na nooy tëdde benn ay quelques mois sax doo bëgg lu dul noppal sa bopp comprendre génn àdduna noppali ko benn yoon parce que feebar yu yàgg yi dee moo gën nga noppali ko bu fekkee mënoo wër non c'est vrai parce que tey da ngay dem ba yow ñi nga dëkkal sa da nga leen di sonal te as gor mérité wul di tëdd ko jóg as gor moo mérité wul di tëdd feebar yu yàgg yooyu comprendre nga et puis li may gën a wax waa Pikine rek nañuy gën a boole solidarité bi di gën a jàppalante xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay te ku ci nekk rek bu amee jafe-jafe ñëpp dañuy taxaw kon tey bu amee mbégte ñëpp taxaw kon tey bu demee ba am yenn gàllankoor yi ñu ko soutenir te bañ ko daw te jàppale ko waaw ñu gis ne ñi nga xamante bi ñoom ñoo nekk ci wetu mbër yi ñi nekk ci wetu mbër yi à tout moment dañuy nekk ci ay jafe-jafe Jazz chaque jour mystique moo leen jàpp wala lan la qu'est-ce qui se passe on a vu que ne ñi nga xamante ne ñoo jege woon mbër yi yëpp ñoom ñëpp actuellement ñu ngi ci ay jafe-jafe waaw xam nga loolu bu yàggee day dem ba nit ñëpp ay gis ne mystique moo leen di jàpp mooy que parfois dina la bëgg a jàpp li woykat bi doon woy rek nit dina la jege loolu fekk sori na la nit dina la bëgg a am fu mu jaar xool mënu laa jaar mu seet ki la gën a jege mu jaar fa kon moo tax ñi ànd ak mbër yi ñoom ñoo war a gën a mën a fagaru ka sax ne mbër yi ñoom dañoo war a laaj ay dañoo war a laal ay galaaj préparer seen bopp parce que mënoo dugg ci bunt te jaaroo ci rido waaw non c'est vrai mënoo dugg ci buntu te jaaroo ci rido wala ba kër ga amul rido comprendre nga mooy l'essentiel bi mooy que ñoom dañoo war a jug seen bopp lu mbër yi laal ñu laal ko fu ñu dem utali mbër gàllaaj balañ cee egg si ci mbër mi ñu sangu ci ba pare préparer ci seen bopp parce que nit mu nga utal sa bopp barrage ba kenn du dal sa kaw doo dal ci kaw kenn waaye ko dal sa kaw gaañu mbër ñi ànd ak mbër yi naa leen gën a ñaax ci côté boobu nañ jug seen bopp xoolaat seen bopp parce que mënoon la def la nga xamante ne mënoon ko fàtte sax fi ñu ko def duñ ko dindi ba nga yàqu kon l'essentiel mooy que li ko dal duñ ne dañ koo def duñ ne defuñ ko waaye li ñuy wax mooy que ñi ànd ak mbër yi nañ gën a jugaat seen bopp jël ci loolu leçon ci côté bépp nag ci côté bépp waaw bu làmb passé dañ dem liggéey xam ne àdduna yàlla daf ñu sax pour ñu liggéey bu làmb amee ñu ñëw jàppale mbër mi parce que fii kuy liggéey sa kër nga jëmee waaw ñu gis ne tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ahlu làmb waa ahlu làmb taxawu nañ ko bu baax a baax ñenn ci reporter yi ñenn ci mbër yi waaye tamit nag ñenn ci ñi nga xamante ne sax nag ñoom ñoo yore li nga xamante ne bii moom moo di CNG ñu gis ne ba mu génnee àdduna ñëpp def nañ teew mbooloo boobu noonu nga xamante ne bii am nañ ko noo ko jàngatee waaw mbooloo bi ñu am mooy que
benn solidarité la te mbër làmb dama koy wax rek mooy que am na nun ko war a gën a structuré ba ñëpp ci gis seen bopp. waaw muy moo xam reporter moo xam mbëri moo xam ku mënti doon. parce que am na benn booloo bu ñu xës booloo ba nga xamante ne ñoom rek ñoo am ci benn langue ba nga xamante ne ñoom rek ñoo ci booloo Sénégal. boo xoolee côté musique bi booloowul noonu côté politique bi booloowul noonu. kon li làmb am ci Sénégal buñ ko gënee exploité mën na am lu nekk. parce que làmb tey bu seen mbër amee problème mënoon jug ketal ko. buñ jàppee seen mbër bu nekkee ci dëgg bu newul ci dëgg ñoom ñëppay jug. kon booloo boobu ñu am solidarité boobu ñu am ñu ngi leen di ñaax ñu gën koo dolli ba xool nan la ñuy def ba structurer seen affaire yooyu noonu ba gën ko mën a jëmale kanam mbër dem ba am ay droit ñu koy fay. c'est très important. parce que li ñu am moom ñu bëri ñu ngi koy ñaan pour am ko fii ci Sénégal. taxaw na nit ki ñu war a taxaw boo mbër amee problème dañuy génn ñoom ñëppay génn muy reporter muy promoteur muy ñëpp kon tey loolu gàcce ngaaraam la leen di wax parce que li ñu war a def nañ ko quoi. mais Diaz ñu gis benn affaire maanaam dafay xaw a compliqué trop ci yenn mbër yi. par rapport ak ni mu neexee ci showbiz bi nga xamante ne yenn artistes yi bu ñu bëggee dem. yenn mbër yi bu ñu bëggee dem dafay xaw a compliqué. exemple ki nga xamante ne moom moo di bébé Elton rek. fan yee passé bi mu fi feebaree pour ñu yóbbu ko Europe problème la Maroc sax lañ ko mujjee yóbbu mu mujjee faju ñenn tam ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp mbër yi wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy sotti saafara mbër yi bu ñu amee ay problème pour ñu génn tamit problème lay doon est-ce que tamit loolu waruñu see def taxaw seetlu boo xamante ni bi dina yombal lépp ba nit bu amee ay jafe-jafe mu mën a dem fi nga xamante ne bi moom moo di Europe pour mën a faju parce que ki nga xamante ne bi tey moom moo di Djiby ñàkk dem Europe moom moo ko fi téye woon tey boobee ba tey ba yàlla def mu génn àdduna. waaw xam nga faju du dem Europe rek. am na dëkk yu mën a faj mais dëkku Afrique yaa ngi pourquoi yóbbuwoon ko ay Algérie ay Maroc. mais gars yi waruñu Afrique nag. waaw mais il faut. Afrique fii de moom Maroc rek lañ fi wóor. non mais parce que waaw mais Maroc. c'est bien Tunisie. Maroc c'est bien c'est pas ne ku feebar rek. xam nga bu ñu demee ba suñu dëkk amul capacité faj nit rek kon ñun boobaa ñun sànku nañ. te boo demee Maroc même sénégalais yi ñoo fay faj. Maroc lu ñu am matériel kese. fii sax ñoom ñoo fi faj yenn saa. voilà léegi nag l'essentiel bi mooy que sénégalais yi nekk fii ñoom ñooy dem Maroc bokk ci hôpital nekk ci hôpital yi mag yi di faj. ñoom la rek sénégalais yi kese la mais l'essentiel mooy matériel yi leen war a am ak ni leen war a jàppale leen jàppale gis nga réew boo bëggee mu avancé. paj gi daf ci am solo. ñaari ñoo yor réew paj ak lekk. faj ak lekk boo ko xañee nit rek toroxal nga ko parce que nit ki dafa war a maanaam ni may doxee di wër noonu lay doxee di wëre di bant ni muy doxee di tooy noonu lay doxee di wow l'essentiel bi mooy que bu woowee wala mu tooy dafa war a am ci dëkkam la nga xamante ne mun na koo meññal ba mu meññaat. non mais ça bu fekkee ñun buñ feebaree amatuñu yaakaar Sénégal ñun dee nañ waaw. kon daal lépp war a yomb. non dëkk bi nga juddoo màgge fi yaroo fi fii nga war a feebaree fajoo fi dund fi deewe fi. dëgg la waaw. bu yàlla deful nga tukki dëkk bi nga juddoo màgge fi nga war a amee fi nga war a liggéeyee fi nga war a lekk fi nga war a naane boo feebaree fi nga war a fajoo mbirum paj gi góor gi daf ci war a jóg ba képp ku feebarati ñun suñu sëriñ yi sax yi nga xamante ni da leen yaakaar ci yoonu yàlla dañuy feebar dem ci tubaab yi dem Europe te du yoon ana xam-xam bi la yàlla may nan waxante dëgg bu fekkee yow ci siraatal mustaqiim nga nekk yàlla li mu bind lépp dëgg la mais looy soxlaa dem ci tubaab bi ñu lay faj ñi nga xamante ne ñi lay faj xamoo ndax ay juif lan xamoo lu ñuy làq xamoo lu ñuy ñaan nan waxante dëgg kon nan ñaan suñu réew yàlla gën ñoo yokk ay xéwal parce que am na lu nekk ci réew mi ñu jéem a investir ci wàllu paj nit ñi nga xamante ne buñ feebartee duñu dem tey gis nga mbër mi sax tane na parce que dina den ko kolool ba dajal ko ay millions mais ñun ñi nga xamante ne kan moo ñuy katal kan moo ñuy dajale buñ feebaree ñaanuñ ko yàlla nan waxante dëgg réew boo fi nekkee da nga fi war a juddoo di fi lekk di fi naan di fi am wér gi yaram di fi fajoo di fi wër tey soxlawul ngay dem ba Europe boo demee Maroc tey muy Rabat muy Casablanca fu mu munti doon ay doomu Sénégal nga bay fekk ñuy liggéey lan moo tax doomu sénégalais yi foofu nekkun fii di liggéey parce que fii amuñu matériel yi doy moo tax ñu dem foofu di liggéey waaw bu nit feebaratee daal buñ ko mënta faj Sénégal nañ ko yóbbu Maroc maa ngi yóbbu ko Algérie. jërëjëf Diaz mi nga xamante ne bi moo ñuy chroniqueur ci Djiby di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana te suuf sedd ci kawam Diaz ñu dem ci beneen